wax ci 2023 bi yaram 2023 dina tàng dina tar dina yëngu ci kaw nag ñu def sarax bi waaw sarax bi nan ko def sarax bi nan ko def waaw loolu moom man maa la ko wax waaw accident yi sax day bari waaw 2023 mënul yomb accident yi dina bari accident yi day bari yàlla nañ ci yàlla musal mais day bari accident yi dina bari lool waaw te deret dina tuuru kon nanu jóg ñu def ay ñaan nañu def ay sarax nañu wékk suñu lépp ci alxuraan nag ndax yonent bi nee na ñaan mooy ngàndaayul jullit ñaan araamul kon na ni ñaan lu yaa ngi dégg te nag kuy daw xarxa fuufa ne la fuuf te it ku bëgg a mucc foo ngay nangu nu lay nax xam nga lu tax da ngay dégg ñu naan ah sëriñ bi su ma demee damay nax day lekk sama xaalis ma ne ku bëgg a mucc balaa ngaa daje ka man dara faaw nu nax la man am na ñoo xam ne balaa ñu jot ci man bay am liñ bëgg foo ñu dajeek ay nit ñu nax leen di jël samay vidéo di ko def feneen ba nax leen ci waaye bu ñu jotee ci sama jëmm la leen naqari woon lépp da leen di neex am déet kon nan bàyyi xel loolu maa ngi ñaan kilifa yëpp nañ jug def ay ñaan ci réew mi waaye yal na yàlla def jàmm ci biir réew ak biti réew barke borom